البكاء على سادات ماي بغوي تيجي ما way fi sangub góor ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokk internetu Légende TV Ngoundiane ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal waaye di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñooy safoo la Légende TV de Ngoundiane ñu ngi leen di ziar di nuyu ñi nga xamante ne ñooy waa Sénégal en plus aussi di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñooy safoo alxuraanul karim di nuyu képp ki nga xamante ne rek yaa ngi dundee mbaa ngay safoo xasaayidu Serigne Touba yeeg ñu ngay jaajëfal bu baax di la nuyu. ki nga xamante ne mooy sur la Légende TV de Ngoundiane mooy sëñ Abdou Faye xasaayid sëñ Abdou Faye xasaayid nag nekk ki nga xamante ne vraiment kilifa bu mag la côté de Ngoundiane ci yoon wi nga xamante ne mooy yoonu jàngkatu xasaayid jàng xasaayidu Serigne Touba yi nag nekk li nga xamante ne vraiment lu am solo la ci diine waaye rawatina fii ci Sénégal waaw yoonu muridullah sëñ Abdou Faye def ci li nga xamante ne yaakaar naa ñu bari defuñu ko si parce que yàgg na lool mu nekk ci tund Ngoundiane ak li ko wër vraiment mu fay def ay tournage vraiment chaque année aussi ñu ngi koy woo chaque mois sax ñu ngi koy woo ci au côté de Ngoundiane ak fépp fi nga xamante ne rek yoonu muridullah mu nga foofu sëñ Abdou Faye mu nga fay def ay jéego yu rafet mu nga fay def ay prestation ci xew yi ci cérémonie religieuse yi surtout vraiment daraja boobu mu am nag ci yoon wi nga xamante ne moom la nekk vraiment ñu bëri ràññee ko si sëñ Abdou Faye nekk fierté Ngoundiane waaye sëñ Abdou Faye aussi nekk fierté fi nga xamante ne foofu la juddoo mooy Ngoundiane Samel daraja boobe ak cër boobu nga xamante ne am na ko ci yoonu muridullahi jàng xasaayidu Serigne Touba yi vraiment loolu moo tax tey ñu dalal ko fii sur la Légende TV de Ngoundiane télé askan wi la voix du peuple ou bien la voix royale. Légende TV nag nekk benn chaîne bi nga xamante ne vraiment ay jeunes yu ndaw ay xale Ngoundiane ñoo ko mettre en place pour lépp li nga xamante ne day développer Ngoundiane rek mbaa muy développer Sénégal sax ñu ngi si rawatina alxuraanul karim yoonu diine vraiment loolu nag moo waral tey ñu jégle leen benn émission bi nga xamante ne yaakaar naa biñ ko commencé yàggul waaye ñu bari aussi dañu doon laajte Serigne Abdou Faye pour ñu dalal ko. tey nag yàlla dogal na ko dalal nañ ko tey ci sur la Légende TV de Ngoundiane ci suñu colis yi Serigne Abdou Faye ñu ngi lay ziar bu baax a baax. rahmatullah taala barakaatu sëñ Murit wala boog sëñ Modou Sung waaw ñoo ngi lay ziare bu baax ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal yàlla tawfeex yi biir ak biti doole xasida yi màggug xasida yi barkeb alquran ñoo ngi nuyu waa Légende TV yëpp mbooleem ñi nga seqal liggéey bi ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal ci ëttu jàngkat yi ñoo ngi ciy bég lool wax dëgg yàlla di nuyu it bokki Ngoundiane yi nga xam ne fa lañ jóge nuyu kilifaay dëkk ba muy imam yi tàmbalee ko ci maam Maxtaar Tin waaye Baye Mbaye Faye sama waajur wu góor ak Oustaz Abdoulahi Tin mel na ni buñ jaaralee nuyoo bi ci ñooñu dinañ ko jàllale ci imam yi nekk ci gox ba yépp bàyyiwunu benn imam ñëpp rek dedi ku wal mburu tuddub dëkk moo tax manta ñàkk ñu génne tur yooyu waaye sunu imam Baye Saliou fale ca ker ci law moom it ñoo koy nuyu ak imam Daouda Sungu waaye mboolem imam yi fa féete ci gox bi yëpp mel na ni buñ jàllalee ñooñu rek dinañ yóbbaale ñu ci des ñoo ngi nuyu bu baax kilifaay dëkk ba ci beneen wàll muy ñi jiite dëkk ba tàmbalee ko ci Serigne Baye Jonn mi nga xam ne
moom la yàlla teg ci boppu dëkk ba ba muy boppu Ngunjaan yëpp nga xam ne ñëpp ci njabootam lañ bokk. danga koy beral ak nuyoo bu baax ak mboolem ñi nekk ci gannaaw ñëpp ci góor ak ci jigéen. noone lañuy jàllee nag nuyu mboolem ahlu jàngkat yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoo ngi def liggéey bu am solo ca dëkk ba, jiital ci nuyoo bi Serigne Mbaye Ngom mi kilifa bi nga xam ne mboolem kuy téeb micro di yëngu ci njàng ci gox ba yàlla dogal na ci nga ko fekk, donte am na ñeneen ñuñ ci fekkoon tàmbalee ko ci Baye Ndig Tin waaye Baye Daawda Fay Saameen ak ba njaane rek Baye Thiaw mi nga xam ne mooy wayjuru Serigne Modou Thiaw jàngkatu xasida. waaw nuyu sunu rakk yëpp tàmbalee ko ci Aliou Faye Serigne Massamba Ndour nga xam ne jaar nañ ci ëtt bi, waaye Serigne Amdi Akassa ak ñeneen ñi nga xam ne xam naa ñi ngi waaj ngir ñëw, ndax nag ëttu jàngkat yi moom wax dëgg yàlla man maay woo mboolem jàngkat yëpp ñi rawatina ñi dëkk ca tund wa ñëpp rek ñoo ngi leen di woo ci ëtt bi, muy ñu yombal ko ba képp kuñ ci woo rek nga def lo tout ba ñëw ci ëtt bi, ndax nag émission bi jàngkat yi lañ koy defal te it jàngkat yëpp ñoo ci war a jàpp wax dëgg yàlla. mel na ni nuyoo bi mujj naa yaatu sax waaye dañuy yemani foofu rek incha allah. waaw incha allah te it may woo ñëpp ci ñu abonné ci chaîne bi muy Légende TV bu Ngunjaan nga xam ne ay jeunes ñoo volonté wu di ci liggéey def ci xaalis bu bari ngir Ngunjaan am yëfi boppam. Modou Sow ñoo ngi lay ñaanal yàlla bu baax sunu borom def ko ay télé mel na ni wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy woo képp kuy soppe waaye képp kuy xarit rawatina waa ino jaandool gi nga xam ne fa lañ bokk, waa jaandool jaafaaj ñëpp ñoo ngi leen di woo ku ci ne nga abonné ci seen bi, waaye sunu doomu ndey yooyu waa Leema famille yi ñoo ngi leen ciy woo bu baax ak yeneen famille yëpp, Lag famille waaye Geet famille yi ñëpp rek waaw ñu abonné ci seen bi nga xam ne mooy Légende TV de Ngunjaan, waaye famille Fall famille yëpp ñoom ñëpp rek nañ ci abonné ndax nag wax dëgg yàlla sunu sag la te it ku jàppul la nga moom leneen loo jàppit fekk borom téye kon nañ ko téye bu baax muy Légende TV de Ngunjaan. jërëjëf. macha allah Serigne Abdou am na solo bu baax a baax xanaa rek dañuy tàmbalee waxtaan bi te Serigne Abdou dégg naa mag yi di naan saxaar bi jubee gar yaakaar naa foofu mu toll. waaw waaw Serigne Abdou ana lan nga indi mbokk yi nga xamante ne seetaan Légende TV soppe yi. waa xanaa ñu nuyoo ci ay bayti xasida rek ñaan yàlla lépp dëppoo ngërëmal Sëñ Tuubaa ak tawfeexam, lépp lu ñu fi jàng ci xasida yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu, yàlla nañ ci yegg sëñ bi kese waaye yàlla na ko sëñ bi nangu ci barkeb Seexul Xaddim barkeb alquran. bismillahi arrahmani arrahim a'uuzu billahi alkarim arrahmani arrahim min iblis al-la'in الشيطان الرجيم بسم الواحد القهار من كفاني إبليس العدو وأسال القهار لمن الملك اليوم الملك اليوم الملك وحبل اليوم وبعد اليوم لله الواحد القهار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما يعبد كل رب العالمين إنساه بخدمة خاد الأمين يعبد كل رب العالمين إنساه بخدمة خاد الأمين وجود ذي الخدم والبقاء خد خدم المختار ذاتخاي مخالف الخلق كان أمدا فوق الجميع وسال الكمدا
ملك الذي له الخيام سرمدا بالنفس خادت لي بأحمدا وعدت ذو القدرة والإرادة حادت لأحمد الذي أراد لأحمد المختار من ذي الحلم وذي الخيات سمدون سلم دا نبي للخنيس سمع بإذني فخاد خير الجمع هد الذي البصر والكلام له الخد المختار لا يلام هذه عبادة لمن يبو بسور في مولد مختار عبد رسول أسعدنا دنيا ولا به ولا إله إلا الله ذلك فضل الله الفضل العظيم نسأله أبو له خاص النسيم أعبده ولا رب العالمين إن ساءه بخدمة خاد اللمين أعبده ولا رب العالمين إن ساءه بخدمة خاد اللمين أعبده والله رب العالمين إن ساءه بخدمة خاد اللمين حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون بالمراد سبحان ربا لطيفا بخريب مسافر لم ير حوله خريب من خد خدانا ووقانا وباد من أسركوا ولم يتوبوا في الحباد وقسنا برمضان هبا وليلة القدر فنحم ربا ثم صلاة وسلاما داما على الذي يثبت الأقدام محمد والآل وساب النجوم من خن قلوبهم جل الله الحجب حاسا وإني يوم سياري فخري إلى المولى يا برجال يا ربنا إني مسافر خريب وليس لي خيرك هنا خريب وحب لي رجواني سفر إن كان خيرا لي بخير سفر بلا كآبة حلاب وبلا كفي حنين يا كريم والبلاء وكل إنسان تخلق بها وأذن عن أمره يا ربي يا بجاه خير المرسلين يا جميل وجاهز به ومن لهم يمين بجاه خير المرسلين يا جميل وجاهز به ومن لهم يمين amin ya rabbal alamin addi ay Serigne Touba Khadim Rasoul masallah Serigne Abdou am na solo bu baax a baax masallah waa Serigne Abdou vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci barkeelu bi vraiment mu nekk li nga xamante ne masallah alhamdulillah la ñuy wax waa Serigne Abdou vraiment ginnaaw bu ñu jógee ci barkeelu bi ci nuyoo bi vraiment am na solo bu baax a baax dañ lay laaj rek Serigne Abdou sa début de carrière yow fan nga juddoo ak fan nga jànge nga dugg ci jàng xasaay bi nga nekk
waaw mel na ni sëñ Abdou Faye Tuubaa Ngunjaan la dëkk Ngunjaan Saame mel ni fa lañ juddoo yaroo fa it màgge fa jànge fa alquranul karim ba wàcce doora tàmbali njàngum xasida mel ni nooy nuyu sunu ustaas bu baax maam Maxtaar Tin mi nga xam ne sunum njàng jaar nañ ci loxoom ak maam Modou Gueye ustaas Modou Gueye waaye ak Serigne Yankooba Njaay dëkk fale ca tundu xombal la Baye Modou Gueye mi ngi dëkk kër Ibra Gueye ci boori croisement kon noo ngi leen di beral ak nuyoo bu baax mel ni ci seen loxo la sunu borom jaarale sunum njàng mu xasida yi tàmbalee ci sunu wayjur wu góor muy Serigne Mbay Fay Babacar Fay imam waaye ak sunu wayjur wu góor muy rakkam ba tey di sunu wayjur Daawuda Fay ñooñee ci ñoom lañ tàmbalee njàngum xasida mel ni ñu tàmbalee njàngum xasida bi ci loxob sunu wayjur wu góor woowu muy Baay Daawuda Fay sunu début carrière yi ñu doon roy am njàngam waaw ñu gan koo xam ci daaw yaa di ko waaw xëy na wax dëgg yàlla ñu bari sax bàyyeewuñu am njàngam xel ndax mel na ni mbir bu tàmbalee tàmbali ga gën a kawe mujj ba rek mel na ni barkeelu waaye nag wax dëgg yàlla njàngum awu mii ñuy def nag sunu borom dogal maag ku mel ni Serigne Mbaye Ngom ñoo ko indi ci tundu Ngunjaan ndax fekk nañ fa ñoom Baye Ndiig Tine ñu doon yëkkati waaye rajas lañ doon def mel ni Baye imam Daawuda Tine it yal na ko sunu borom xaare ajjana moom it daana jàng xasida waaye daana yëkkati waaye daa mel ni rajas la doon def loolu it fekk nañ ko sunu wayjur wu góor woowu di Daawuda Fay ak sama wayjur wu góor muy Serigne Mbay Fay daanañ yëkkati waaye rajas lañ doon def waaye njàngum awu nag wax dëgg yàlla dogal na ci ñun la tàmbali muy ku mel ni Serigne Mbaye Ngom noo ngi koy ñaanal yàlla bu baax suñu borom guddal aw fanam muy bu baax di jàmbaar lool ci xasida yi nga xam ne wax dëgg yàlla njàngum awu mi ngi doore ci moom ak ci man mi waaw Serigne Mbaye Ngom poy doom waaye nag man sama njàngum awu maa ngi ko tàmbalee Kaolack waaw bi may jàng métier ndax mel ni ki ma jàngal métier bi may def muy téer ki ma ko jàngal muy Serigne Bàcc Mbuub waaw dëkk Kaolack rakkam moo ma yoroon Mandumbe Mbeng waaye Serigne Bàcc Mbuub moomee téer la woon waaye ab jàngkatu xasida la woon nga xam ne ci année 93 jàpp 94 Kaolack foo tudde woon ndongo Caam moom nga ciy teg wala Fàllu Gàmm moo nekkoon jàngkat bu mag ca boori Kaolack googu ci ñiy jàng njàngum awu waaye ñiy def njàngum rajas nag Sëriñ Ndongo Caam moo fa féete woon Sëriñ Bàcc Mbuub moomee yoroon bokkoon ci génération comme bu ma ko doon misaal comme sunu génération bi niñ def ak ñu mel ni ñoom Xaadim Gay nga xam ne noonee la deme woon kon wax dëgg yàlla njàngum awu ñu tàmbalee ko foofu diggante bi it biñ beroo ci sunu métier ñëw boori Ndakaaru ñu nekk ànd ak daayira waa Miftaahul Xuyoor wal Maram nga xam ne biñ fa ñëwee di jàng xasida yi falaa xamante ak ku mel ni Serigne Kan nga xam ne ku xam Abdou Faye ci njàng rek xam nga Serigne Kan nga xam ne wax dëgg yàlla def na liggéey bu rëy rëy ci sunum njàng diggante bi it la gannaaw moom wóola reb Serigne Maxtaar Fall la woon
mu doon indi Serigne Makhtar Fall ci sunu kuréel muy sunu daayira Miftaahul Xuyóor wal Maram ci ay ngont yu mu doon jàng ñu xamante foofu ma tàmbali woon it di ànd ak moom ci njàng mi ba wax dëgg yàlla sunum njàng nag bu amee ci keppaaru Makhtar Fall la màgge waaw. sëñ Abdou parce que foofu aussi dañ koy mettre question ñu mel ni Serigne Makhtar Fall moom parce que au début ñu bëri ñëwoon nañ aussi Serigne Abdou day ànd ak Makhtar Fall ñu gis na Serigne Abdou aussi yàlla dafa dogal yow nga bëri ay ñi nga xamante ne dangay ànd ak ñoom te dëkk ñoo tudd lu ñaan maanaam ay jàngkat yu mag yu nekk Sénégal yëpp mu bëri yàlla dogal na am nga am ñoom relation ba sa événement yi nga xamante ni sax ñoom lañ lay jox maanaam guddi yi nga xamante ne ñoom ngay fanaan dañuy gis ne ñu bëri ñi nga xamante ne dañuy ànd ak yow dañu nekk lu jaar ñu doon laaj sa relation ak ñooñu naka la dem. waaw xam nga mbir moom de di am njàng de di loo xam ne amul buntu tëjuwul am njàng dafa ubbeeku sunu borom gannaaw bam ma boole ak Makhtar dama fekk muy ànd ak ay nit ñoo xam ne dëkkunu ci la ga Makhtar dëkk ndax Makhtar Fall xombal sax ngay dégg lu ci ëpp te pourtant dëkkul xombal ci la dëkk waaye jaxasoo mag waa xombal nga xam ne léppam xombal la woon loo ba soxnaam sax xombal la jóge relation boobu moo ma booleeg waa xombal gépp ci ànd gi ma doon ànd ak moom sama diggante ak ku mel ni Serigne Kanit boole maag waa kër Farang Fall gépp te it ñun jàngkat yëpp xamante nañ ndax kuréelu Makhtar ay awukati Xaadim Gueye dañ fa doon ñëw di ànd ak moom ma amlante ak ñooñu amlante ak ay jàngkat yu dëkk Mbàkke muy ñoom Baye Laat Seck ba ci rakam sëñ Saaliw Seck ak Baye Cheikh ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu nga xam ne wax dëgg yàlla ànd gi ma ànd ak Makhtar Fall ubbi gim ubbi sama njàng moo ma boole ñëpp nga xam ne bu may jàng mën naa jële ay awukat Ndakaaru gii ma nekk mën naa koo jële Xombal mën naa koo jële Touba mën naa koo jële Mbàkke boole koog nag ñi ma am lanteel ci biir Ngunjaan nga xam ne ñooñee samay rakk lañ féete ak man nga xam ne wax dëgg yàlla njàng mi tëjuw comme ni ma koy waxe te it ñun ñëpp benn la ku ci ne foo teew rek sa moroom nga fa teewal man ngaa taxawee taxawaayu sa moroom ci ni ma ko jàppe man loolee moo tax man daanaka man bu may jàngi damay woote rek fu ne laay woote nag ku gën a jàppandi rek te am jot ñëw man noonu laay doxe nag sama njàng moom wax dëgg yàlla tëjuma ko ci samay awukat Ngunjaan rek lañ féete wala Xombal lañ féete wala Mbàkke lañ féete wala Kër Farang Fall daa ubbeeku waaye nag am nañu ñu ma xamee nag ñoo xam ne wax dëgg yàlla Ngunjaan lañ dëkk muy samay rak maa ngi nuyu bu baax sama jawriñu kuréelu soppe yi muy Serigne Ibrahima Tine di sama rak nga xam ne ak Serigne Ousseynou Faye waaye Serigne Issa Sène nga xam ne ku ma xam-xam ñooñu ak sëñ Massamba Ndour nga xam ne jaar na fii di sama rak ñoom ñëpp ñu jaar ci sama loxo tey sunu borom dimbali ñu ci kàttanam ba ku ci ne baas bu nu fanaanee jàng buñ leen ko joxee mën nañ ko fanaane muy ku mel ni Serigne Massamba Ndour ak Serigne Ibrahima Tine te loolu tawféex la wax dëgg yàlla waaye it Serigne Aliou Faye di sama rak di sama xarit lool nga xam ne wax dëgg yàlla buñ géjoon a gisee 10 ans buñ toogee léegi day mel ni ñu fanaanoon muy sama rakk di sama xarit ñu yàgg it nag waaw nga xam ne dem nañ ba kuréelu soppe yi daa mel ni sax benn la ndax ñaari groupe yëpp ñu nekk ci kuréelu soppe yi Abdou Faye ñoo nekk ci kuréelu soppe yi Aliou Faye nga xam ne lépp lu ma organisé ci wàllu organisation Aliou Faye daanaka njàng ma day bokk ci ñu ko taxaw nga xam ne loolu yàlla moo ko dogal sama diggante ak moom muy sama xarit moom it lu mu xewle ci lu am njàng war bu ma amul benn ngànta di boo xoolee soutien da ngay ciy gis sama bi loolee di relation bu rafet wax dëgg yàlla ci diggante jàngkat yi féete ca tund wa nga am ne xam ne amuñu xejj ak seen amul seen biir
waaw kon mel na ni buñ toppee kii bi day xaw a gudd. waa sëñ Abdou dinañ laaj ci sa relation ak ñooñu nga xamante ne ñoo nekk Ndakaaru ñeneen ñi nekk Xombal Touba yow est-ce que doo am problème ci wàllum njàng mi comme seen aw yi nan ngeen di def ba affaire bi di temporiser daal normalement. waaw parce que bari woon li ngay nekk ak ñoom yaakaar naa. waaw te boo wootee rek bu ñu ñëwee day mel ni da ngeen nekk ay ati at. xam nga am njàng moom da di leneen maanaam am njàng leneen bari na jàngkat buy jàng toog jàng loo xam ne maanaam buñ ko enregistré wut bu fa jógee boo ko jàngloo mën naa am jafe-jafe jàngewaat ko sax nam ko jàng ndax am njàng da di loo xam ne mbiru sëñ bi la sëñ bee ko téyel boppam bul dégg Abdou Faye di jàng ba mu neex ba nga jàpp ni Abdou Faye la waaye sëñ bi moo tëgg ay woyam tëgg woy yi tëggin woo xam ne loo ca jël rek boo ko jàngee ci sam xel sëñ bi dala ciy fekk si wollu la mel na ni loolu la rek wax dëgg yàlla ndax kuréel bi tasaaroo na waaye benn la ndax ñay roy Xaadim Géey te feete Xombal ñoo bokk li ñuy jàng ci ñiy roy ak ñiy roy Xaadim Géey te feete boori buñ jàng te it kuréel googu dem nañ ba yàlla dogal na sax benn la ndax daanaka ñi may aw ñëpp ñu ci bari Aliou Faye da leen di soxla di leen woo ñu dem jàppale ak it yàlla dogal na ku mel ni man Abdou Faye mosuma répété am njàng mosuta ci sama carrière njàng mosuma toog di répété njàngum aw mosuta am dinaa yi wéet nag maanaam xalaat dara di ko woyandu ci wéetaay dinaa toog it yàlla xiir ma ci ma tëju woy dara di ko toggandu loolu day am waaye nag dajale ab kuréel toog seen biir di répété yàlla dogal na ci sama carrière njàng mosuma ko kon maanaam gannaaw dem nañ ba am njàng tollu foo xam ne ku ci ne jàng ñëppi jàngkat la awukat amatu am njàng nag bu tollee foofu ku ci ne yow yaay jéem a xool ni ngay universel maanaam nga fexe ba nga doon sam njàng universel ba kuréel boo toogee seen biir yor waa Saamel kese ci kuréel maanaam ci jàngkat yi féete Ngunjaan kese nga xool la nga xam ne boo ko jàngee ñu man koo aw nga jàng ko boo dajalee waa Xombali ànd ak ñoom ci njàng mi nga xool lañ man te nga jàpp ni dégg nañ ko nga ànd ci ak ñoom bu kuréel bi yëpp dajee nag lépp loo ci jàng rek day dem ndax maanaam day doon loo xam ne ñaari kuréel ba ñett la lépp loo woy rek dina am kuréel gu ko ci dégg te kuréel bi ko dégg buñ ci ñëwee ñeneen ña dinañ leen ci fekk ndax jàngkat yëpp a mën a jàng loolu moo tax rek wax dëgg waa ñooñu sama njàng daa doore ci seen loxo comme ñoog waa Xombal waaw waa Kër Farang Fall ndax bu ma juumut jàngi xurwa jàng naa ca première heure ñaari at yoo xam ne jàng naa fa première heure booba Gilaay Kan moo fa nekk di jàngkat diggante bi sëñ Mbàkke ñëw na doon ab jàngkat te it sama diggante ak sëriñ sax moo indi relation boobu waaw sëriñ Kan ndax yàlla dama booleeg moom muy sama wóllëre lool di sama xarit yàlla moo dogal mu doon sama wóllëre lool di sama xarit bokk it ci staff bi nga xam ne keno bu am solo la ci njàng waaw ak ku mel ni Serigne Modou Thiaw nga xam ne mooy sama manager waaye nag sama bras droit nag wax dëgg yàlla nga xam ne duma dugg ci lu mu yëgu ba ci sama problème mu famille sax dama ko ci laaj ay xalaatam di ci waxtaan ak moom Serigne Kan waaw ay magam fonk ma it muy ku mel ni sëñ Ablaye Kan ak ay rakam yëpp maam Gilaay Kan ak waa kër ga ñëpp soxna yi féete foofu ñëpp nga xam ne bu ma fa duggee day mel ni sunu kër la di ziare bu baax sëriñam muy maam sëñ Sidi Fall noo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziare nga xam ne wax dëgg yàlla
jàmbaar la lool di ku baax di bokk ci ñu fonk nga xam ne ziyaare nañ ko ay yooni yoon mu génne satala boo xam ne Serigne Touba jàpp na ci juróom-ñaari at def ci saafara boo xam ne Serigne Touba Xaadim Rasuul moo ko joxoon Serigne Mbacke Bousso Serigne Mbacke Bousso bi muy seexal maam alxaaji Serigne Fall mu jox ko satala ba satala boobee ku dem sa kër Farang Fall ba tey ma nga Sëñ Touba jàpp na ci juróom-ñaari at nga xam ne saa yu ma fa demee Serigne dina ma téye ci loxo yóbbu ma ba ci sëñ Sidi Fall ñu jox ma satala bi def ci saafara boobu nga xam ne Sëñ Touba moo ko bindoon ci loxo boppam ma barkeel ci nga xam ne loolu relation bu doy waar wax dëgg yàlla. macha allah sëñ Abdou loolu am na solo sëñ Abdou ñu lay laaj en tant que kilifa bu mag parce que yow nekkatoo xale. léegi si njàng léegi sa yàlla def na sa daraja si njàng teg na kawe bi nga xamante ne côté de Ngoundiane vraiment jëmuma ne ñëpp léegi yaakaar naa say rakk lañ ñu ne waaw actuellement ñu fa nekk di jàng ñëpp say rakk lañ. waaw yàlla dogal actuellement nga nekk mag ñu lay laaj kilifa dëkk ya yow sa relation ak kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk tund Ngoundiane bi. waaw ñu ci ëpp samay rakk lañ. ñu ci ëpp ndax nag jàngkat la woon amul. fekk yaa ngi dund rek jàngkat. te ku mel ni sama waajur woowu ma la wax moo ma dalal ci njàng muy Baye Daaw dafay ma nga fa ab jàngkat la pourtant Baye Ndiig Tin ma nga joor di jàng kon ab jàngkat la kon waxuma la ay mag waaye am naa ci ay waajur ku mel ni Serigne Baye Ngom mi nga xam ne moom la yàlla teg sunu kanam moom it bokk ci jàngkat yu mag yi kon ci xale yi laa bokk nag ci laa boole sama bopp boobu am naa ci ay rakk nag waaw ndax nag wax dëgg yàlla ab njàng mooy loo xam ne boo ku joxewul cër kenn du la jox cër te it yoonu murit daa baaxoo jëwriñ dañ ci am ay jëwriñ muy sunu waajur yooyu ñoom Baye Daaw dafay maam Baye Ndiig Tin ak waajurum Serigne Modou Thiaw ma ne njaan te ñooñu ñëpp ña nga fa ba daara ja sax ba ci Baye Fallou Ndiaye Serigne Makhtar Fall yi nga xam ne diggante Xombal ak Ngoundiane mënoo ko leen a génne ci Ngoundiane ndax kayit yeenu tàggale rek ñii féete commune Noto Diobass ñii féete commune Ngoundiane ñii féete commune Xombal waaye ñun ñëpp benn lañ waaw kon bokkuma ci mag ña fa mag waaye doonte bokkuma ci xale yi fa gën a féete xale la yàlla dogal ndax maanaam mbir moom ku ko indi ci dëkk ba ay nit di la ci roy mënatoo bokk ci xale yi waaw waaye nag sunuy kilifa ña nga fa loolu it nangu nañ ko bu baax. waaw ñu lay laaj rek sa relation ak kilifa yi nekk tund Ngoundiane. waaw kilifa ya jàmm rek lañ am ndax nag ñenn ci imam ya ñooñu dalal ci alxuraan ñenn ci imam ya ñooñu may soxna muy sama soxna Joor noo ngi koy nuyu ak soxna Ayda soxna Joor waajuram wu góor ca imam ya la bokk kon relation bu baax lañ am ak ñoom kenn ki di sunu waajur woo xam ne mooy sunu waajur wu góor di Baye Mbay Fay ku mel ni oustaz Ablaye Tine dañuy déggante ak moom ci lu bari ci sunu lépp it dañuy déggante ak moom maam Maxtaar Tine di nijaay ci sunu waajur wu jigéen nga xam ne moog sama maam ki jur sama yaay ñoom ñoo bokk benn ndey kon wax dëgg yàlla jàmm rek lañ seq ak ñoom ak it jox leen wàccuwaay bu baax ndax nag moonu war waaw. si Abdou sa kilifa sa diggante ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa comment dire comme ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor tund Ngoundiane ci Zaïre maanaam ay comme ay monsieur le maire. waaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci Zaïre di def politique et cetera. waa ñooñu jàmm lañ seq ak ñoom ndax. mel na ni Mbay Joon ñun sama mag la ci meen ndax ñoo bokk famille ino jaandoon mag moom waaw ñoo bokk benn groupe famille muy jàmbaar lool ca tundoo di fa liggéey it liggéey bu am solo ndax nag am na fu mu fekk Ngoundiane ba ci
sunu wayjur Baay Góora Ngom mi nga xam ne sunu maam la ñu bokkaat ba tey famille Ino Diano nga xam ne moo nekkoon ca mairie ba jóge fa Mbay Jon jële ko ci loxoom muy benn famille bi ba tey ak it ñi nekk ci gannaawam ñëpp ku mel ni adjoint moom it di sunu xarit di sunu wóllëre muy Saar fale jaag sëñ Isma it di sunu mag nga xam ne maag moom ki jur sa maam bu góor ak ki jur maama ak ki jur baayam ak ki jur maamam bu góor noo bokk benn ndey waaw muy ngon ngiit ak gaan ngiit nga xam ne gaan ngiit moo jur way juram bu góor ngon ngiit moo jur sama way jur bu góor nga xam ne kooku it dañoo bokk Aliou Diop it encore bokk ci ay nitam di ànd ak moom di sama mag nga xam ne way juram bu jigéen ak sama way jur bu jigéen ñoo bokk benn baay kon xam nga ñooñu moom wax dëgg yàlla jàmm rek lañ seq waaw. sëñ Abdou ñu lay laaj est-ce que ñoom ñu ngi jàppale ci wàllu matériel wala ay déplacement wala ñoom ñu ngi lay woo di waxtaan ak yow ci dégg nga xamante ne mooy projet yi ñu am si biir Ngoundiane. waaw wàllu jàppale bi. mu demee. mel na ni nag wax dëgg yàlla côté boobu. wa ma sa'idna illa bi ma allimna nit maanaam dangay wax rek te yàlla maanaam bu dee wàllu jàppale ku dut sëñ mbay fay mbay sat ku dut moom mosoo ñëw ci ñun tegoog ñun loxo ci ak jàppale ci wàllu njàng mi ñuy def waaw loolu moom la yàlla dogal mbay sat nag yàlla moo nu boole woon wala boog yàlla moo nu boole nga xam ne ñi mu doon yóbbu màkka yi ñëpp ci ngan yi man lañ doon woo ma leen di jàngal ngani màkka yi te it mosuma caa laaj it dara dama doon dem jàng ngir Sëñ Tuubaa bu ma paree dem gannaaw loolu it biñ ci paree après moom moo xool ba biñ ko defee ay at sama maam Góora Ngom boole ma ak moom mu jël sama numéro woo ma waxtaan ak man yëkkati it xaalis bu bari ci jamono jooju 1 million ne ma départ ci ca laa déparé woon samay matériel waaye nag ci ñi fi nekk actuellement nag wax dëgg yàlla tegooguñu ci wàllu googu. est-ce que mos naa dem ci ñoom comme ku mel ni Mbaye doon nga toog ak moom waxtaan ak moom mbaa nga ñaan ko audience pour waxtaan ak moom ci côté yooyu. waaw xam nga Modou maanaam dafa am yooyu yoo xam ne da cee am yooyu maanaam war-war la lu leen war la maanaam dafa am loo xam ne lu leen war la ñoom nekkul luñ war a xaar Aliou Faye di dem ci ñoom wala Samba Ndour di dem ci ñoom wala Abdou Faye di dem ci ñoom loolee ñoom la war ndax bu ma juumul dégg naa fi mu jàppale kenn ci ñuy yëngu ci wàllu artiste bu mu jàppale biir Ngoundiane xëy na mën naa am kooku daa dem ci ñoom ci moom waaye lii ñuy def muy njàngum xasida sëñ bee ko téyel boppam te it mel na ni wax dëgg yàlla malaka ni dunya wa oxra samadu la wax ngëneel àdduna ak àllaaxira ci loxoom la kon man Abdou Faye bokkuma ci jàngkat yi dem kër kenn di fa ñaan ndax Seexul Xaddim xam na ni ba ci Mbay Fay moom ma lay wax bi may jox xaalis boobu ma joxoon maam Góora Ngom moo ma booleeg moom ñu ne ma waxal li nga bëgg ñu jàppale la ci bi ma leen ko waxee ñu ne ma defal devis bi ma defee devis bi mu dem ci 3 millions et quelque ba ma leen joxee devis bi dama leen ne ñu xool lañ ca mën a def seen kem kàttan rek ñu def musuma leen a woowaat it di leen ci soññ wala leneen musta ba ni ñu ma wooyee téléphone ne ma kaay jël ma ñëw ñu bindal ma ab segu 1 million ma jox ma biñ ma ko joxee it Seexul Xaddim mi ma yaakaar xam na ni fukki dërëm jàddu ci lépp ci matériel lañ ko jënd lañ mën a jënd ci matériel ñu jënd ko lañ ca mënut lam mënut ñu xaar continuer di liggéey di ca def ba matériel yi toll ba valeur devis bañ defoon jox leen ko bañ am valeur 3 millions et quelque kon am na nag bés
mu am luñ soxla ci wàllu maanaam renforcement ci ay bagages loo xam ne dañ ko waroon a yeesal biñ defee devis bi mu dem ci valeur bu ndaw la nag wax dëgg yàlla ndax motut sax 400 000 biñ defee devis bi it ay la yéwén biñ ko defee lancé nañ ko am ñuñ ko envoyé ci ñoom waaye it kenn ci ñoom deful benn réaction toppunu ko it nag ndax dañ koo seqoon ak ñoom rek tollu ci yeesalaat ay bagages biñ defee devis bi mu nekk 300 000 moom ku ne xam na ni wax dëgg yàlla du xaalis ñu envoyé leen ko ngir lu ci waay mën a jàpp nga jàpp ñun noonu la ñuy dox organiser nañ fi sunu bés it nag tudde ko mu ñëw fa ak doole loolee la yàlla dogal waaye nag gannaaw loolu nag wax dëgg yàlla pour kenn ci ñoom woonu defal nu ci njàng mi wala kenn ci ñoom woonu dolli nu du kàttan ci sunuy matériel wala leneen loolu moom mosuta am ku dut Mbay Fay mosuta am biir Ngunjaan yëpp nag ñëpp loolu moom ñëpp waaw loolu moom mën nañ koo généraliser. waaw tey ñu lay laaj tey bu fekkoon ne bëgg nañ laa jàppale yow si ñam naka la ñuy def ku la bëggoon jàppale si ñoom naka lay def ba jàppale la ci ban fànn wala. ñun ñoo ngi fi ku ñu bëgg a jàppale kay téléphone yaa ngi fi boo nu woowee nu wuyu la. waaw numéro bi 77 la 878 18 64 mooy numéro bi am na it 18 64 am na it Expresso 628 29 79 ku ñu bëgg a jàppale moom boo jaaree foofu wala nga jaar ci numéro daaw dafay 024 13 25 boo ci jaaree it di nga ñu jot. Sëñ Abdou ginnaaw bi ñu jógee foofu aussi dañuy gën a xuus rek. ñu lay laaj Sëñ Abdou sa digganteeg ñi nga xamante ne ñooy jàngkat yi nekk tundu Ngunjaan. jàngkat yi nekk tundu Ngunjaan. bi nga xamante ne ñoom ñoo jóg léegi pour jàng ñu fay jàng actuellement. ñoom ñëpp samay xarit lañu ñoom ñëpp ña fa féete ñëpp te doon ay tuut tànk. Seexul Xaddim xam na ni damay toog parfois ma ne. ñoom ni ñu ma jàppe sax jàppe wuñ ko seen bopp ndax bu ma amee bés bu may jàngi ku ma ci woo téléphone loo mën a jàpp danga koy bàyyi ñëw bu dut lu jàmp dëgg muy fàllu njaane fàllu seen di jàmbaar lool muy xurey si fële mbus naa muy Samba Ndour muy Ibrahima Tine mi nga xam ne wax dëgg yàlla sama diggante ak moom ñëpp xam nañ waaw ba jaag sax ñoom Adama Jeng ak ñoom ñëpp samay xarit lañ waaw ñoom ñëpp samay xarit lañ nga xam ne mel na ni loolu sax am nga ci firnde ndax biñ lancé flyers bi biñ ko dugalee rek ñu ci bari dañ laa woo téléphone asiñ am di akasa nga xam ne waaw sëñ am di akasa nga xam ne kooku sama digganteeg moom beneen affaire waaw wax dëgg yàlla Aliou moom dama koo ber kooku maag moom suñ diggante leneen waaw ba ci rakkam sëñ Lamine Faye waaw ñoom ñëpp samay rakk lañ samay xarit lañ jàmm rek lañ seex ku xewle woo sa morom mu ñëw jàppale la ngir sëñ Tuubaa sëñ Modou Jon fale caakri moom it nga xam ne da doon wàcce soxnaam semaine samedi biñ passé rek mi ngi doon wàcce soxnaam yàlla dogal nu amoon ngànta génnoon demoon Joal mujj ñu ko fekke ñoom ñëpp wax dëgg yàlla sunuy xarit lañ nga xam ne bu ñuy jàngi am na ci ñooñ sax bu ñu leen woowut sax ñooy ñëwal seen bopp wala ñu woote téléphone loolu beneen non kalan amu ci ndax ku ne xam nga maanaam la nga seq ak sa morom te it am njàng daanaka kala jaru ko ndax ku ne boo toogee li nga mën ngay def boo paree jóg dem sa te it nit ñi kiñ soxla la rek la ñuy woo am na ay programme yoo xam ne dafay am duñ ma woo Aliou Faye la ñuy woo mu jàng ko wala Fallou wala keneen ma am ci xol bu sedd bu rafet wala ñu woo Mbay Ngom am na ay programme yoo xam ne it man lañ ci taamu di ma woo ma dem jàngi ko Aliou du fa ñëw Mbay Ngom du ko jàng man maa koy jàng ku ci ne it noonu nga ko jàppe rek fuñ la woo nga dem
bu fekkee it ka koy jàngi seq maanaam woo na la ngir nga dem jàppale ko boo amee jot nga dem jàppale ko ngir sëñ Tuubaa mu jeex. macha allah amuñ benn jafe-jafe wax. sëñ Abdou ma déggoon di ngeen amoon benn daayira. bi ñu tuddee Mawaahibu Naafi. ñu dem ba si dégg bi mu amal beneen daayira bu ndaw bu jógaat ñu lay laaj loolu naka la demee ak lan moo si sa xalaat. waaw mel na ni daayira Mawaahibu Naafi tundu Ngunjaan mi ngi am ba tey ndax maanaam xam nga àndub jàngkat gaa yi seenug jot dafa xaw a manqué lool te it jàngkat yi maanaam jamono jiñ toll nii dajale moo yombatu sax ci ñu dut jàngkat yi waxuma la ak jàngkat yi Sëriñ Mbay Ngom di jawriñu daayira ba muy Mawaahibu Naafi tundu Ngunjaan nga xam ne wax dëgg yàlla moom mooy jëwriñ ji ak ñanca toftal ñëpp féete ci gannaaw ndax nag comme li ma la waxoon ci tàmbali bi rek moom la yàlla teg ci tundu Ngunjaan moom la yàlla teg ci bopp bi ci jàngkat bi maanaam tey bu nekkoon aw raaya woo xam ne bu nekkoon ab coupe boo xam ne dañ ne am na ku ko yor wala am na kuñ ko jox Mbay Ngom moo ko yor beneen jàngkat yor Ngunjaan ndax moom la yàlla teg ci sunu kanam loolu la yàlla dogal. lan moo waral affaire bi séparé wu. maanaam séparation amu ci xam nga maanaam gis-gis yi maanaam ay nit di ngeen seq loo xam ne di ngeen ciy wuute gis-gis biñ ci wuute mooy dañ koo tàmbali ku mel ni Mbay Joon monsieur le maire recevoir ba mu nuy recevoir it ndax wax dëgg yàlla dox naa ci ay ati at sax ngir loolee am ndax nag man gis-gis bi ma amoon mooy toog nañ mosuma dégg maanaam waa mairie ba recevoir benn jàngkat wu xelal la sax mosuta am waxuma la nag nu woo la dimbali la mosuma gisit benn jàngkat boo xam ne billet yi ñuy joxe mairie bi di ko joxe ay nit ñuy dem Màkka mosuma gis ñu jox ko benn jàngkat ma dem fii it ba ci jamono association tailleur yi ma dégg ñu ne mais monsieur le maire woo na leen am na lu mu leen jàppale association boobu ba ci ay terrain ak yu mel noonu te dégguma ñu defal ko jàngkat yi loolee it ca jàngkat yi am cër ci dëkk ba ndax Mbay Joon du jàngkat ñun ñooy jàngkati xasida yi te it njàngum xasida ñun ñoo koy taxawee biir Ngunjaan Mbay Joon taxawewu kon fam nu féeteel it mënuñu faa féete moom moo fa féete kon daa am fu mu nu féeteel ñun ñu am fi ñu ko féeteel imaam yi it am fu ñu ko féeteel kon dañ caa am cër loole it taxoon ma ci doon dox ba mu am sama benn xarit boo xam ne Sëriñ Moodu Ñing di sama xarit ma waxtaan ci ak moom booba jaar naa ci ay yoon yu bari nu toog ci garam place di waxtaan ba Moodu Ñing dugg ci domaine boobu ma ne ko man de ay la yewen jàppalewul benn jàngkat ndax nag man samay wax ne noonu laa ko waxe mu expliquer ma décortiquer ko comme fànn yi ndax moom it lam jàppoon mooy bu defalee imaam yi rek defal na jàngkat yëpp ma ne ko nag ay kuréel la imaam yi ak seen wàll jàngkatu xasida yi ak seen wàll maanaam ñu ci ne kuréel gu ci ne am nañ la ñuy incarne ñun Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal waaw wax ay la yewen ci ay waxtu yu néew la ma Mbay Joon jël téléphone am woo ma téléphone waxtaan ci ak ma leeral ko lépp it boobu groupe bi taxaw na booba daayira bi taxawagut bi ma wooye it ma waxtaan ci ak moom mu ne ma waxtaanal ak gaay ma woo gaay yi kër sëñ Jibi ñu coordonné ak ñëpp waxtaan ak ñoom ñu dem kër Jibi ñu woote waxtaan bi ñu waxtaanee ñu jàpp bés mu recevoir ñu dem ci moom Sëriñ Mbay Ngom it bañ waxtaanee moom lañ jiital ndax nag loolu la yàlla dogal malgré maa doon dox di wax waaye Mbay Ngom moo war a jiitu ñu jiital ko diggante bi it biñ demee am na ñu bari gis-gis biñ ci am mooy xam nga maanaam ñu ci bari
maanaam tolluwaay la. am na ay jàngkat yoo xam ne dañoo tasawuufe nga xam ne lenni politique ñoom duñ ci laal ñooñee am gis-gisu xëy na politique la affaire bi du li daayira ak politique mënuñoo ànd ainsi de suite wax yu mel noonu am ci ñu dem ba daal wax dëgg yàlla wax yi xawaru loolee moo ko taxawal teewut it am na ñu ciy dox di ci waxtaan ba tey waaye nag wax dëgg yàlla foofa lañ taxawoon diggante bi it ay réunion waroon ci am jot amatul consensus bu mën a tax ñu daje ci bërëb réunion it amatul loolee moo ko xaw a taxawal diggante bi it xale yi ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw formé seenu daayira woo nañ ay mag ñu bari it ci sunu biir man moom ci sama part personnel biñ ma woowee dama ko rafet ndax ak jaamu yàlla la ñoom it wax dëgg yàlla daayira ba ma ngay dox ca lañu wax it tëjuñu benn buntu ndax daayira ba dem naa ci ay yoon ku fa dem it dinañ la jox nga jàng daayira boobee it mi ngi dox te it dama jàpp ni daayira jàngkat yépp la waaw man loolu laa jàpp. Masha Allah. waaw. Sëñ Abdou am na solo kon yaakaar naa li du si nag bi def bi tëjoo si ci dañuy continuer dugg ci sa vie personnelle Sëñ Abdou ñu déggoon sa diggante ak sa yaay ni nga ko bëggee yàlla dogal sa yaay génn àdduna lu yàggul dara ndeysaan mu bàyyi fi njaboot waaye mu bàyyi fi ay nitu daraja nitu diine sa diggante ak sa yaay nekkoon yaakaar naa relation bu mata surtout taw ak doom ngay laaj Sëñ Abdou naka nga dundee loolu ba jamono ji tey waaw gëm yàlla rek xam nga jullit moom lu la sunu borom teg nga nangu ko ndax gannaaw benn bakkan muccul ci faatu moom bu dalee sa kaw da ngay geestu ñim jaar ci ñoom boo xoolee ci ñooñu rek da ngay muñ donte dina metti nag metti na lool nag wax dëgg yàlla ndax sunu njàng mi ñuy def liggéey na ci liggéey bu am solo ndax mboolem ñi may àndal kër ga lañ ko doon fekk ma nekk taawam samay rakk yépp it sunu borom dimbali sama waajur ba ñoom ñëpp ci diine la ñuy yëngu ku mel ni oustaz Ibrahima Faye Ousseynou Faye mu ngi ci njàng mi ñoom ñëpp rek waaw ba ci Daawda ba ci jigéen ñi sax ku ci ne wattu nga alxuraan kon loolu ak jant la wax dëgg yàlla mu bàyyi maag ñoom it ñu nekk samay rakk waaye ku ci ne wax dëgg yàlla fa nga ma teg nga ma fa nga tegoon suñu wayjur wu jigéen sama wayjur wu góor it jàppale nu nga xam ne bëggut dara metti kenn wax dëgg yàlla metti na ndax gisatuñ ko waaye nag buñ xoolee liggéey bi mu liggéey rek dañ ciy santaat yàlla te féete ci di ko ñaanal rek wax dëgg yàlla waaye xëy na buñ sañoon mu toog ba liggéey bii nu sumb di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa mu toog bañ dagg bi yóbbu ko baytilaahil haraam mu aji màkkate ñëw waaye nag gannaaw sunu wayjur wu góor mi ngi fi yal na nu yàlla suturaal ba mu fekke njëriñ li bañ man ko cee teral loolu rek moo am solo. bu ñu gis ne dafa mel ni da nga taxawoon ak moom yéen ñëpp souvent chaque 15 jours wala 30 jours dañuy gis ngeen di def photo ndeysaan di ko ñaanal di ko kii yëpp di ko partager vraiment mu nekk li nga xamante ni lu bëri nga tëdd lu mel. waa xam nga murit maanaam doomu aadama barsàq amut lu ko fay jëriñ lu dut garab bum jëmbatoon mu sax ay nit di ci kerlu maanaam di fa toog wala muy garab buy meññ ay nit di ko jëriñoo wala teen bum gas wala doom ju baax jum yaroon ci diine mu di ko ñaan yàlla nag dimbali na ko yar na ay doomam ci diine ba man boog ak sama rakk yépp yaakaar naa sama profil WhatsApp sax depuis daaw ba mu wàññi ko changé yi duma estati it te newu ja ndax loolu la yàlla dogal duma julli mukkit te ñaanaluma ko te it noonee la samay rakk mel
loolu yàlla moo ko dogal ci ñun suñ diggante ak moom ni munu yare moo tax ak ku ci ne ci ñun daana wéet ak yow ba nga jàpp ni yow la gën a bëgg waaw loolu la rek wax dëgg yàlla waaw yàlla na ko yàlla taxaw bu baax te it wax dëgg yàlla rafet nañ ci njort bu baax ndax rafet nañ ci njort daal wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla bu baax ndax nag dogal la bu yàlla wàcce suñu kaw te it nangu ko mooy moo nuy dimbal. bi mu wàññeekoo sax ma fekk na ma Dakar waaye mu ngi wàññeeku parce que dama woon gën a maladie bu ndaw rek waaye. waaw noonu loolu la yàlla dogal xam nga wax dëgg yàlla. moom dafa nekkoon kenn ci ñëpp ndax yàlla xam na ni bés bi mu wàññeekoo ñu bari dañ doon wax seen maanaam nit ñi dañoo dem ba ñun ñi nga xam ne mooy sunu wayjur ñoo ëppoon sax sago nit ñi nga xam ne ku la nuyu sax sunu tuur xéewal xam nga loolu leneen la baax rek moo am solo waaw nu sant ci yàlla bu baax nag ci guddi gi mu nelaw muy guddi gàmm nga xam ne guddi la gu am solo ci diine nga xam ne bayaal biñ ko fanaanal kera yi wax dëgg yàlla bañ taxawalee gàmmu gi ba bés boobu mu nelawee sax fala fanaan gàmmu gi it sunu borom dogal man mi nga xam ne mooma meññ man maa doon taxawee gàmmu gi di ko jàng chaque at morgo biñ ko fanaanal fi baas bi nekk baas bi ci buntu morgo bi la nekk mu fanaan foofu ñu yëkkati xasida yi ba bët te it xasida nekkoon mbiram nga xam ne Sëñ Tuubaa rek la bëggoon waaw voilà kon ak cant la daal wax dëgg yàlla metti na waaye dañ koy sant yàlla rek waaw moom it ku mel ni Serigne Khadim Gueye di sunu jawriñ nga xam ne tournée yi passé rek la ñàkk waajuram bu jigéen moom it ñu ngi koy jaale waajuram bu baax ndax sunu kilifa la sunu xarit la di sunu wóllëre nga xam ne sunu bés bi nu mujjee def fii Ndakaaru yàlla xam na ni daa taal otoom Touba ba Ndakaaru ñëw jàngal ñu ba sunu xol seet te laajuñu dara nga xam ne xale yi koy roy ñëpp noonu la mel ci ñoom Sëñ Xaadim bi ma ngi koy ñaanal yàlla bu baax waajuram woowu it sunu borom woyofal suuf ci kawam kera wax dëgg yàlla dëj ba dem nañ waaye jotuñoo gisee ak moom ndax mbooloo waaye cofeel gi ñu am ci moom ak yéeg-yéeg bi ñu am ci moom ak it lim def ci ñun ndax moom la ñuy roy ci njàng ba ci toogaay ci njàng moom lañ ciy roy jikko doxin ci njàng lépp moom lañ ciy roy kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu baax suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér. illal ali bil muntaqa tawassuli على خير صلوات المرسلين عن الإله والرسول لا أروم تعولا وليقود ما أروم وجاءت كليا بخير مرسلين وعتوسل بخير المرسلين سالك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله بالله يؤس من جميع الموسيات وهو عاقس بكل ناسيات أكرم به ربا وفيسا دفعا لخيرنا ما ساءنا فاندفعا لا شكري بعد حمد سرمدا ولا يوجه إلي كمدا لمن لا سوى يساق كمدا
hamdun wa sukrun biridaya sarmada huwal ilahu wa huwa rahmanu wa huwa rahimu min huli amanu ma tawajjuha laini li bila tawajjuhi say'in minhu li wa habila nafas hayatina li khairillah khata'an wa la ilaha illallah Allahu Rabbi sahiran wa batina haisu akunu sa safain khatina laysa li iblisa alayya min sabil yanhu li khairi abadan mahal habil saqawatun ila siwaya tahsidu wali siwaya man bidurin rasadu yasuquhul wahidu wal qaharu ila siwaya wal qiharu ma lalainu bil makaidi maha ila siwaya wal halili khamra a'udzu billahi sil wujudi min sayatini wa khairi jodi Husbi Rabbi zil wujudi wal khidam min kulli ma yufdi li sallatil khadam wujudu sil khidami wal baqai yasimu kulli min saqai sabat muhalafatuhu tamasulah waxat kafani durraman tamasala biman lawal qiyamu binafsihi wajab amatu imanal yaqudu lil ajab Allahu mawjudun khadimun baqi lahul aradi sabhu ketibakhi lahu ta'ala ti sifatu wadah hamsat badat bil wadah lahu ti situ ulaha wafat nafsiyatan sabidatan wa man tafat haun buhaidaha ladayna sumiyat salbiyatan addaduha khatnufiyat amin ya rabbal alamin adiyay Serigne Touba Khadim Rasul yàlla yokk leen suñu waajur bi amin ya rabbi amin ko yàlla yërëm amin ku sañoon am doom bi nga xamante ne day jàng say bu nga génn dina aussi bàyyi ko Abdou am na solo bu baax a baax wallaay te Abdou ginnaaw émission bi yaakaar naa ni si des bëreewul émission bi tire à sa fin dañ ma dugg rek ci benn question bi nga xamante ne moom moo des muy wàllum jàng bi maanaam yéen ñi nga xamante ne yéen a jàng tundu jàng bi te période bi day lu bëri aussi dañ koy critiquer maanaam période bi dafa tuuti yéen jàngeen lu ëpp loolu li nga xamante ne moom lañ leen di fay mu nekk polémique aussi ñu ne laaj jàngkat ak seen coono bi ngeen fii waaw xanaa xam nga Modou maanaam xasida kenn mënu koo fay te mel na ni jàngkat dina dugg ci baas génn laaj 300 000
mu jàng ba pare te du mën a kitaabu ni sëñ Tuubaa nangul te it liggéeyu sëñ Tuubaa la comme ni ma koy waxe xëy na nag comme li may faral di wax xam nga mel na ni mbër mu ne sa dëkk ngay ngemboo wala boog sa kër baay ngay ngemboo kon mel na ni lañuy def ci yeneen jàngkat yi jóge ci yeneen gox yi di fa ñëw ay la yewen nag bu dee bëgg sa bopp am na sax nag war nañ ko man ci jàngkat ya dëkk ca tund ndax yeneen jàngkat ya fay ñëw seeni mbokk ñoo leen jàppale bañ bokk ci ñi ne ci kaw kon nag ay la yewen oto yañ yor seeni mbokk ñoo leen jàppale bañ am ko ndax toujours nga dégg fi ab jàngkat boo xam ne benn personnalité bu dëkk ca tund ba moo koy may oto muy sagam jàppale ko waaye nag wax dëgg yàlla xëy na ca kanam mën naa am waaye nag jàngkat moom képp ku ci jàpp ni fay nga ko rek jàppal ni joxoo ko dara ndax nag xasida kenn mënu koo fay te ndendum buur la kenn du ko teggal baadool waaw xasida moom dafa nekk loo xam ne boo koy jàng aras day jaayu course yi di jaayu loolu lu mën a yëngal aras malaayika yi di ko teewlu loolee doomu aadama rek mënu koo fay tagg yim ci seexul xaddim tagg sayidina muhammad kañ yi ma ko ci kañ loolee kuñ ñëw sa ëtt wala ñu ñëw sa bayaalu dëkk di ko jàng war ngaa mën a joxe loo am waaye nag ku ci ne fa la sëñ bi tollu rek noonu ngay doxe waaye it ku ci ne foo tollu sëñ bi am na fayda ju toll ni foo ko tollu fa la lay toll man day noonu laa ko jàppee képp ku ma ci woo daal damay xool kem la ma fa mën a ñëwee te du la gaañ ma ñëw ngir sëñ Tuubaa jiital ci sëñ bi ndax nag di nga dugg ci baas laaj 200 000 ñu fay la ko ba pare jéppi la ba duñ la seetaan ndax maanaam doomu aadama xaalis daa sax ci seen xol te li may faral di wax xaalisu njàng moo war a tabax jàkka yi nekk ca tund wa jàkka yi morgo yi xaalis maanaam organisation religieuse yi ñu fay organiser kees yooyu ñuy dajale loolee xaalis boobu moo war a defar yeesal jàkka yi moo war di tabax maanaam morgo yi kon bu fekkee it maanaam ab jàngkat daa ñëw ñu nangu koo jële ci àll ba fay ko 400 000 wala 500 000 nga xam ne dëkk bi yëpp mooy cotisation yi di yëpp buñ ko dajalee motul 400 000 nga engagé jàngkatu 400 000 soutien yi ñëw nga dajji lépp fay ko moom mu dem léegi bu déwénee da ngay laajiwaat cotisation bu ñu waree defar jàkka ji duñ am lu ko defar bu ñu waree defar morgo bi duñ am lu ko defar loole it wax dëgg yàlla daa jar a bàyyi xel. waaw xëy na buñ ko fayoon waaw waaye nag xam nga ku ne daal la nga yëg ak na nga yëgee sëñ bi man moom nangul naa ku ne nangul naa la na nga yëgee sëñ bi man moom foofu laa ne ndax nag tey ngeen bëgg ma wala tey ngeen weg ma wala tey ngeen teg ma fii moom loolu day tax a soof nit ñi sax man newuma ci yooyu man fi ma nekk daal mooy képp ku ma jàppe comme sa bopp ma jàppe la nu raw ni ma jàppe sama bopp képp ku ma woyofalit ma jàppe la yàlla rek waaw man daal foofu laa ne lépp luñ ci jox waay daal na ko doyloo rek te dem liggéeyal sëñ ndax nag dégg naa mag bu baax ci xasida yi magum xasida ne jàngkat li gën a tuuti ci teraangab jàngkat mooy nga ñu woola ci baas ne la ñaata ngay fayeku nga ne nangam nu fay la ko loolu moo gën a tuuti ci teraangab jàngkat mën naa la ciy jox exemple maanaam Mbay Fay 1 million yim bind ab sec jox ma ko tooguma ci baas di jàng ñu fay ma ko te mosunu maa fay 300 000 sax ci baas te chaque jour may jàngi dépassé lu ëpp sax 200 000 parfois may jàngi dépensé ci samay rajo lu ëpp 300 000 ba pare luyee samay rajo ay 60 000 kon sëñ bi rek la ñuy liggéeyal wax dëgg yàlla képp ku nu bëgg a jàppale ngir sëñ bi ñëwal jàppale ñu ngi sëñ bi waaye nag wax dëgg yàlla transport bi sonal na gaay
gaa yi moom am oto doo nga leen jig waaye nag oto jarut ñaar dërëm jarut fukki junni kon nañ nekk ci sëñ bi rek xëy na sëñ bi lu mu yàgg-yàgg sëñ bi dinañu wallu man de foofu laa ne man daal kenn bu mu jàmbat ku ci ne daal doy loolu sëñ bi jiital ko teg ko sa kanam tey jàng xasida yi ngir sëñ waaw distillation matériel rek ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def ñu jiite dëkk ba commune ba wala ñu jàppale aussi ñi nga xamante ne ñooy jàngkat masaayid yi parce que bu ñu waxantee dëgg rek loolu mooy mujj aussi parce que àdduna lépp li nga xamante ñoo ko fiy def rek yaakaar naa bu nekkul wala li nga xamante day jëm ci diine rek yaakaar naa yëfu àdduna la kon jar na aussi ñu jàppale aussi ñi nga xamante ñooy jàngkat yi ñu wutal leen waruwaay maanaam li nga xamante ne bu fekkee oto la sa pose pour ñu mën ci si déplacer et cetera parce que Ngoundiane suñu Ngoundiane la te yaakaar naa suñu Ngoundiane war naa dépasser foofu aussi vraiment fi ñu nekk. kon ñu lancer un appel à monsieur le maire Mbaye Dione aussi mu gën a gëstuwaat ñi nga xamante ne ñooy jàngkat yi xasaay yi ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi. waaw wallaay dëgg la. merci beaucoup puisque l'émission bi jeex na dañu lay jox rek nga wax sa kàddu yu mujj. waaw samay kàddu yu mujj mooy noo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax. te di ko gërëm ci def gi mënu def jàngkatu xasida waaye it ci ndimbal gi mënu dimbali ba ñu nekk ci keppaar gi ndax nag gannaaw ku yàlla bur baraxmaan booleeg xaadimu rasool war naa sant boromam saxoo ko yàlla la woykat ba wax du ku mu neex nga ne aslamtu nafsi sëriñ bi rekk lay soob mu wala yàlla kon ndokk ba nu sëñ bi wooyee sunuy woyjur nu juddu fekke leen ci sëriñ bi liggéey loolu kon noo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax ci def gi mënu def jàngkatu xasida waaye it noo ngi gërëm tund Ngoundiane gépp sunu bés boobu it ñu doon def dañ ko doon fàtte waaw kon noo ngi lancé Ngoundiane gépp it ñoo ngi ci waajtaayu bés bi nga xam ne dañ koy defal sunuy soppe waaye ren gii dañoo am yéene yóbbu ko Ngoundiane ku ci ne waa Ngoundiane gépp lañ cay woon ak bu jotee incha allah ñoo ngi ko dëgmal fas yéene koo defe ji Ngoundiane xam naa buñ jàppee date bi rek dinañ ko kii bu soobee yàlla waaw fas yéene nañ koo def ren waaye fas yéene nañ koo defee Ngoundiane ca maison du jeune fa lañ ko fas yéene defe ren ndax nag foofu mooy sunu grand théâtre mooy sunu Sorano cérémonie bu waay di def ci biir Ngoundiane war nga faa mën a dem defe ko fa ndax loolu daa bokk ci li foofu mooy xar kanamu Ngoundiane te daa bokk ci liy développé dëkk bi te warunoo sàggan ñun ñi liggéeyal sëñ ñun ñi nekk ci di liggéeyal yàlla ak yonente beeg sëñ bi warunoo sàggan ba ñu fay defe am po rek képp kuy conférence war nga ko faa mën a defe képp kuy def leneen ci xew-xewu diine it war nga ko faa mën a defe waa génération 2004 rek wax dëgg yàlla maa ngi leen di nuyu bu baax sëñ Badara Ñing ak ñam seqal génération 2004 bi yëpp def nañ fa ab conférence ci tabaski bi jàll conférence bu am solo oustaz Ibrahima Tine maa ngi koy nuyu bu baax moo doon def conférence ba di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal aw fanam oustaz Ablaye Tine ak mboolem ahlu oustaz yëpp ak ahlu jàngkat yëpp ñoo ngi wàcce sunu kàddu di wax sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul yàlla na teg loxo ci liggéey biñ koy liggéeyal te dimbali jàngkat yëpp waaye guddal fani way jur yi ñu dese te may leen ak wér ñoo ngi siyaare Ngoundiane gépp di sant yàlla bu baax ci doon giñ doon jàngkatu xasida jërë ngeen jëf waa Légende TV na ñëpp ñëw abonné ñëpp rek bàyyiwunu kenn képp ku koy seetaan bul jàll bul romb aboneel nga door a seetaan bu ko defee loolu moo koy jëmmal ndax nag sunu télé la wax dëgg yàlla moom lañ am waaw nañ ko jàppale bu baax sëñ Modou sant nañ la bu baax yow it wax dëgg yàlla nooy nuyu sa mag bu baax it sëñ Mbaye Sow noo ngi koy nuyu bu baax sunu xarit la sunu wëllëre nga xam ne sunu ndaw lépp ñoo ko ànd noo ngi koy ñaanal yàlla bu baax it moom ci li mu yëngu sunu borom kàttanal ko te defal ko ci ndam dormati rasulillahi moom it sama bés boobu na ci góorgóorlu nag wax ko na ci góorgóorlu sëñ Mbaye Dione sunu bés bi mi ngi waaj ak mboolem personnalité yi nekk Ngoundiane yëpp nañ ñu ko waajal incha allah dëgmal nañ ko te ñu ngi ciy waxtaan
ku mel ni coordinateur bi daaw dafay mi ngi ciy liggéey bu am solo ak Serigne Modou Faye organisateur bi nga xam ne mooy organiser lépp luy yëngu-yëngu ci kuréelu soppe yi soxna Daba mi jiite soxna yi ak soxna Marème Faye Serigne Kane ak sëñ Modou Thiaw mboolem ñi ñu ko seqal ñëpp rek bàyyiwuñu kenn sëñ Issa Sène sëñ Ousseynou Faye sëñ Abdou Diom ak sëñ Ibrahima Tit ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat rek ñu liggéey bi bu ko defee mu dàq yi doon yi weesu woon incha allah jërë ngeen jëf Ngunjaan gépp nuyu nañ leen nag abonné leen yéen waa Ngunjaan gépp nag wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi kon loolu lañ amoon te suñu dalal suñu comment dirais bu dalal benn kilifa bu mag suñu kilifa suñu Abdou suñu jàngkat bi vraiment di ci ñaanal yàlla bàyyi ko fi dina wéral parti di leen jox dig daje rek beneen yoon incha allah ci beneen point aussi ci beneen facette avec un autre jàngkat bi. ci ëttu jàngkat. vraiment émission bi nag mu ngi nii. ñëpp la fi nekkal Sénégal ñëpp la fi nekkal daal. ëttu jàngkat yi la ëttu jàngkat. incha allah jërëjëf di leen naan rek bu leen fàtte abonné sur la Légende TV sans oublier d'activer la cloche de notification pour recevoir mon prochain vidéo.